amena poté ñongi lay nuyu ñu bayla rek nga nuyu suñu mbokki internet yi la ci sante senego.com ñi ngi len di fay bu baakha baakha ba yeen yi nga xamantene ni da ngeen di concentrer chaque jour ci site bi di senego fay na len yeen yi nga xamantene yeena and ak ñun ci bi entretien amena poté phénomène Assane Diouf barki dem ñu gis ko mu def ben vidéo yak la ci lu melni xamé ma bu féké terme bi non lañ ko mëna waxé bi nga sétané vidéo bo ban pressentiment nga am aw sétan na ko comme ni ko ñëpp sétané parce que man suis pas trop d'internet xol na ko comme parce que buñ la waxé dara c'est normal say mbok say xarit ñi la bëgg ñi la bañ ñëpp ku né di la wo da ngay dañ ko pour xol ko xol na ko bama ko xolé nak franchement rétan na mais deful ci man ben effet parce que lo xam ma demba gën la xam bopam té man ñaanuma kenn kuma sutural ci Sénégal gi parce que Sénégal duñ dencal kenn sutura waxuma Assane Diouf mais actuellement fi ñu nekk ci Sénégal képp ku yor man sama lu ñaaw man permettre na la nga génné ko sur internet parce que yaakar na ni man famille bima bok di famille lemb man benn nit waruma ñew tay génn télé nekkuma dara tojuma fenn wara yaq sama famille kon man duma top Assane Diouf la xawma munu mako top duma ko top parce que bokkuñu man ak mom lolou muma wax mom du neubal ken sutura bu fekkon lim wax deug la subito lay tassare photo yi man musuma def lu ñaaw musuma def lolou muy wax musul nek man te man xawma ko musuma ko wo mom Assane Gueye xawma kuy Assane Gueye xawma fu Assane Diouf di moins xawma ko kon xawma fan la joge ci adina man nak mang koy ñaan bu di amna samay photo nako tassare mais lan moko wara meuna animer tamit ba mu tepp rek brusquement attaque amena côté alors liko bama ci président de la république du sénégal xam nga président do teub teub rek attaquer ko amna lo joté ak mom wala am ku nek ci sa gannaaw ba tax nga wara attaquer ce président wa président nim amé ñuko bëgg fal ko nun la amé ñuko bañ diko xex amina poté nim amé ñuko bëgg ci réew mi ba lepp lu ma def mu neex len nun la amé ño xamné ma ngi len di déranger parce que Assane Diouf avant muy wax ci man bo xolé internet bi ci facebook am deg na nit ñi ñing nan ko époté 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 gis ngeen ko yeen alors kon bu fekké né dañ ko bama ci sama kaw mu ñew du yex ndax man alalu ku tedd ki la té dama gëm ku tedd ki ba xamni yaq ma ci réew mi du yom man nak duma mom té du man ndax olof néna borom tiak mënul joté ak borom batu né man duma mom parce que je pense bien que mom wérul même dafa persister wax ni xamna la ba lati la ci ay ay anecdote ci sa demo États-Unis ah mom limu wax maîtriser wu ko parce que man déjà fi ma dan dalat lanta ñom ñoo ñëk jëngu né dañay défal Assane Diouf vidéo mané len kon da ngeen di melni mom mané len man may ndeyu mbiligim ñu né ma mané len dama koy bayé ak Yalla tituma nak défa ci man effet ndax loolu mu wax jour bobu dama nélo ba bidenti xey défi sama enregistrement continuer ci sama chemin Assane Diouf amul contrat xeyul gontru dañ koy exploiter pour ben moment leg mu jeex man nak dama am contrat CDI nek ci télé groupe Future Media ba paré Yalla def ma nak ma nek fa kilifa kon tay buma nekké ci réew mi yor sama contrat yor fi sama njabot di liggéey ci télé bu melni TFM ñu jital ma def ma kilifa duma tontu ay vorien ñu may tardel man duma mom man ma ngi xaar leneen ludul Assane Diouf hein parce que limay def ci rew mi di beggal doomu adama yi nit ñi bëgg nañ ma waye amna ño xamanteni ni buma xébé sama place xébuñ ko dinañ def lu né pour décourager ma dinañ def lu né pour décourager ma mais li italien nan nomi fregare di niente fregare wuma parce que man xamna sama valeur télé mëno ci nekk di fenn ki ma doon seyel mi ngi sétane li moma jël may xalé bu ndaw dama am ay japp nak suma nexé di wax comme quoi que dama yegg wala dama jël dara sama djap la lolou moy tax sama mission me réussir ko sama style la yo mais man duma essayer cigarette xawma sangra nu mu mel kon man duma def yofu tiaxan suma ko beggone ken momuma yalla dafa sak beccak sak goudi seyna sey bu rafet am sama dom buma nexone damay def luma nex mais amul sénégal waxuma Assane Diouf hein mais monde entier na sénégalais ñew taxaw ne man kat amina poté ma deugal sama bop diw la tuddu mëss nañ séx nangam man musuma def ñak fayda nit ñi nak c'est vrai que xamuñu ma ak sama style ci télé dama xappi man dama free so gisé ni may animé nga xamni man awma len lu may tiit sama gannaaw parce que boy génn télé am loy neub da ngay régler sa émission mais man ci lepp lay dugg kon du Assane Diouf mo wara tax ma créer débat parce que koku même buñ ko indi won franchement waruñ ko yobbu ay dik
ak ay police parce que koku dafa soxlo koku internet pour mu faju parce que il est malade nga deug wax bu mel nonou nek mère de famille yalla def nga don sey bok ci famille bu baax manam wax bu mel nonou tay sa entourage wala sa njabot nak lañ ko dundé sama entourage niñ koy dundé moy kenn bëggul ku tek ci sa dom lu ñaaw waye comme ñom xam nañ seen dom duñ ko teyé ndax lo wax dañ nan ma xaaral leneen say non ñi ngi ci sa gannaaw parce que fi nga taxaw la nek ci kanam dafa doy waar heureusement ba man soxoruma dama taxaw ci kanam ba paré di dem di xëccalé ñi sama gannaaw ndax man Sénégal yaguma fi ci métti mi mais gis nañ ñi ma jappalé man ñima débutel ñep am nañ légui contrat di publicité am contrat di liggéey ba paré am nañ seeni visa di tukki assane créé wul dara ci réew mi ñi may xéxit créé wuñ dara ci réew mi assane nit ñi amuñ jotam mi dispiaché hein amuñ jotam parce que koku bob bi dafa dess parce que mom information yi du man rek mais yi mi wax maîtriser wuko mi ngi tek photo ya xam ak jabaram ba paré nan ko yow marqueur da ngay door sa jabar kon mom dañ koy jox information yi mais maîtriser wuko ñimi topando ñooñu dañoo jang nek ay journalistes maîtriser actualité suñu len ko joxe dañ koy traiter wat sur internet wax lu logique mais mom day délirer rek da japp ni ko mom mettre chanteur la non mom nañ japp ni fim nek ni phénomène la bo xamni wacc na ci sénégalais yi nako sénégalais yi teyé comme ni mu ñëwé té bañ ko considérer nit ku normal man da nga fogg né ni asa nekké billahi dama ko yërem billahi dama nan xamna famille assane amnañ lu len metti parce que assane kuko xol ak ni mu mel nga xamni famille bi mu bok dinañ am lu len metti parce que ku taxaw nan sama yaay day saga sam papa day saga sama ay mag dañi saga bu la saga waru la metti ba pare ñun ki ñu gëm rus na no taxaw ci télé wax len ñu nan ki de ab mouride la wax na wax ju ñaaw ndax yoonu mouride deugantaan waxon nako fi kuko xam xamne amul false amul nafiq amul fake te mom ki mu yaakar ñepp am non serigne waye ku am serigne mom ngay set muy serigne fall lu mu wax dag saga tek mom fu mu tuddé serigne ci rek dag na saga tek kon xam nga ne koku normalul mais nak problème éducation de base la manqué ken manatu ko yar ken manatu ko yar man non la gis est ce que pote aussi jappul ni manam ay acharnement la parce que gis nañu souvent les gars bind ci web bi dara jëmele ci yow duñu gis pote réactionner manam da nga japp ni dafa am ben cercle bu lay xex alors yow mi bourguewel xam nga li nga nek tay bari nañu la ci fan am ño xamne bëggu ñu la ci tay sen site bi wax deug fa yalla ku soñon ñu gennale ci bindal la lu bax kon tay mani tamit ci lama nek amna ci ko xamne neexu ko man damay tukki ba heure bu ma nexé damay def ci europe bi 4 ans ñu japp ni dama dem vacances non non dama and ak sama ay boss ñu may liggey lo côté international man dama am mission fep fu sénégalais yi ne buñ defé ni vacances la suma retourner sénégal jëlat sama place téyewat ko yombul ci artiste waxuma la animatrice simple comme man mais da ngeen di tok geej ma gis da ngeen di tok 2 ans du ngeen ma gis te man sa yu ma ñëwé toujours king number 1 forever du dañ kon du man dama am ben ko xamné coalition yaqal poté geewuma lolu man sénégalais yi bëgg nañ ma amna ben audimat bo xamantene ni du assane moma ko yaqal poté lu muy wax assane diouf droit dans les yeux ah franchement xana conseiller ko rek wa conseiller ko diko wax ne ko defal lu la neex han li période la mais ñing lay ñaan comme dañoo bokku yoon ñun ay mouride lañu nga warmal suñu serigne si bayyi saga yi defal waxal ci poté lu la neex gennel photo bu la neex ak kep ko xamantene taxaw na pour wax ci man parce que man xamna sama bop mënoma yaq mais ñing lay ñaan ngir yalla ak yonenti bi assane gueye nga bayyi sa saga yi ndax kilifa dimanche assane diouf xawmako man man musuma ko wo mo ne dama ko wo xawmako bayil sa saga yi te nga rousse kilifa yi lay xol poté man mom amna lu mu ñaxtu ne tay gis ne dem mu ne dañu tej compte bancaiream ba classer ko ci ben liste manam liste de terrorisme yow nekkon nga États-Unis est ce que tay procédure yu mel non non lay démé wa parce que mom moy manela mom il a rien compris compte bancaire Macky Sall mënul tollu Sénégal bloqué ko koudul Macky Sall mënul tollu Sénégal bloqué comptam ñun ñi nga xamné dañuy tukki partout dans le monde xamna comme mom dañ koy sagalo xawma moy sagal bopam xawma nit ñi fim né dañ koy yonné peut-être ak yimi yonné yu démé nonu ndax waxnako néna limay jot ci xaaliss dafa bari yima yonné bari
tubab bo nekké ci bankam di ci jabanté comme ce nek dañ koy tej pour def ben contrôle kuy xol xaliss bi fu muy juggé bay jaar ci banque bi da nga japp né ay politiciens ñoo nekk ci ginaaw non lolou non la so duma wax luma lérul xawma assane ku mën ci nekk ci gannaawam rek man intéressé wu ma mais na respecter sénégalais yi parce que bu féké dafa am ku nekk ci gannaaw assane buñ xolé ci assane duñ fal koku parce que kon buñ falé koku ci agression lañ koy fal ci banditisme ci saga kon éducation dotul am wa mais mom tuñu daf melni défense Ablaye Wade ak Karim Wade lay jël ak non lolou man duma ci wax parce que xawma politique man du Macky Sall du Ablaye Wade du Karim man xawma len ñom man Sénégal ñu bari bari dañ may wax ki yey ki menelen man xawma ko parce que man je suis pas politicien man je suis simple présentatrice suma paré ci sama neeg bi lay dugg tejj ko di sétane sama télé ak internet ni mu grawé bi ñëwé ci kër gis nañ fi say doomi yu bayé ko ci dara di jappone que wala tito ni que peut-être que mom lim jotto wax manam yeen conséquences mëna jur ëlëk wa conséquences yi mëna jur mom la wax ba tax ñu bëmax ko ci sama kaw man dama taxaw ni Macky Sall na bal ami collé parce que jigen la président de Djoum kon nit simple kuñ falul ci dara bu djoumé nañ ko comprendre mané wayé tamit li dal ami collé bu len japp ni mënul ñoo dal mën na dal ku né mané nit ñi nañ moytu réseaux sociaux bi internet nit ñi dañ ciy liggéey wayé ñi ciy liggéey ya xuñ bul japp ni ki mom Sénégal mo yaax non non yow mi indi duggal sa bop Sénégal yow ya yaax lool la wax conseil bobu la joxe mané ñu moytu saga yi moytu yu ñaaw yu ñi waxante parce que nit ku yiw kenn waru ko gis ci ñaak fayda suñ doomi dañuy dugg man sama dom Europe la nek di jang mais tous les vacances dama ko yéni Sénégal internet ko alcorane mi ngi soga yexi ni bu paré day jël téléphoneam day dugg YouTube sétane ay mikem mën na tapé rek gis ñu bind Amina Poté Assane Diouf bu ko gissé bu ko xolé té nan sama yaay lum joté ki mais heureusement man sama dom depuis ma divorcé denkané wumako ma ak momay bokku né bu tuké dama ko fay fekk fuma nek lay nek kon man kèn mënuma takalé ak sama dom ak sama famille ak ñima bëgg man Assane franchement bour taxuma jog parce que japp na ni ki dañ ko wara interner fiñi dencu dofi parce que il est pas normal poté jeureuf xana rek ñu bayila nga tagok suñu mbokk internet yi merci beaucoup Bourguewel remercier wa Sénégal wayé tamit di remercier ñi nga xamni macha Allah ay doomu nit ñu yiw lañ ay nit ñu bax lañ ñom ñoo am seen xol bëgg ma xamnañ ni man tojuma sax sama neek bay toj Sénégal ba wara mëna toj adina bi ñom ñoo ma bëggal seen bop ma ngi leen di remercier bu baaxa baax di leen joxaat confiance mais tamit di ñaan ngeen jox ma confiance 100% man poté di ngeen dundu ba dé yeen ñima bëgg duma leen décevoir di ngeen yéxa gis sama yaram ci internet loolu mako wax di ngeen yeexa dox ba gis ñu may joxoñ ci lu ñaaw ngeen di am gatché ndax man mérito wuma gatché plus défaite kon man ma leen garantie ni fu ngeen déggé kuma menacer bu leen tit te xamné man mi ngeen andal lolu man dina ko gérer ma ngi leen di remercier di santat sama ñaari wajur di sante Serigne Touba Mbacké mi nga xamantene mom mo ñuy samal bopam di wax yeen ñep merci beaucoup man nak je suis métisse soy bi la santan assane pour benen yon man duma xéssal li sama karaw la et puis li sama teint la man duma xéssal je connais pas les produits de xéssal merci assane tonton sn laisse des sagas c'est pas bon.